bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala asraf almursalin sayidina wa maulana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi xulil mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawir janani safi amani wasil baraay mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul am li tariqatil muridiyya doon lañ ciy toftale mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala sàmm leen te kattanal leen xam ngeen ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen saa su nekk seen émission waxtaanu koor seen bi di Fatahul Mannan TV bis bu seen ñëw andil leen lenn ci naafila ak bis bi ba noppi it ànd ngeen mën a am seen waxtaanu koor ci dimanche bu nekk ak mardi bu nekk ak jeudi bu nekk fii ci seen bi Fatahul Mannan TV insha allahu taala tey naafila ak bis bi nag di juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor sopp na juróom-ñaareelu guddi ci weeru koor ku ci naafila juróom benn rakaxa bu ne fatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallahu ahad lu ci nekk juróom-ñaari yoon borom bi subhanahu wa taala dina ko bindal ci aaya bu nekk aw yiw ba noppi it dina mel ne ku saraxe junni ci ay dinaar ba noppi borom bi subhanahu wa taala dina ko bindal tuyaaba ju toll ne bisi àdduna bi yëpp ba noppi borom bi subhanahu wa taala dina ko defal lépp loo xam ñaan na ko mu may ko te dina ko bindal ci xaraf wu nekk dina ko ci tabaxal pale aljana yooyu nga xam te ni bokk na ci lépp lu waay soxlawoo ci lépp lu waay soxlawoo ci lu neex lépp lu waay soxlawoo ci aw yiw boo demee foofu fekk ko kon mbokk yi lii mooy seen naafila bis bi ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacke saa su nekk fii seen bi di Fatahul Mannan TV ci seen émission waxtaanu koor ba beneen yoon insha allahu taala wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi jërë ngeen jëf